taxaw takku tembe taxaw seetlu. bismillahi rahmaani rahim ahousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk internet yu Sénégal TV yi ñuy seetaan saa su ne duñu safu ñi ngi seen émission bi ngeen xam ne saa su ne xam ngeen ko ñu koy wax taxaw seetlu nag fan yi dafa def benn seetlu bu am solo ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu internet. pourquoi ci wàllu internet dañu am suñu benn site bi nga xam ne mooy info réew mi ñu amoon fa benn kaddu boo xam ne yëkkati woon nañ fa avant élection yi ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Guèye moo ko yëkkati woon te ba mu ko yëkkati coow li bëri woon na torop wax ji bëri woon na torop waaye tey suñu borom defal ko ci ndam ndax ne woon na élection yi incha allahu rabbi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci réew mi ñoom ñoo koy jël bi mu ko waxee nag polémique bi bëri woon na waaye nag balaa ñuy dugg ci waxtaan boobu yëpp damay nuyu ki nga xam ne moom Serigne Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay. di la jaajëfal di am mbégte bu baax ñëw fekk si la fii fekk si la sa kër waxtaan ak yow am nañu mbégte mais Serigne Moustapha tey li ma fi tax a indi man indi fi suñu site bi nga xam ne moom mooy Senegaal TV mooy da nga waxoon temps yi wax ju rëy mun naa ni wax ju rëy la mun naa ndax ci nopp nit ñi rëy na ba commentaire yi bëri woon na coow yi bëri woon na ndax da nga ne la woon incha allah te waxoo yaakaar naa vidéo bi 4 jours avant élection yi la woon nga ko yëkkati woon kàddu ni incha allahu rabbi ñii ñooy gagné li nga xam ne mooy élection yi waa Serigne Moustapha wax jooju day fay am foo koy teg dëgg wax ko waxtu nga nag nga toog ci benn site info réew mi wax ko fa mu wër àdduna ñëpp doon xaar nag le contraire far la nga waxoon am loolu fan nga ko tegoon. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi lay nuyu di nuyu képp ku ñu seetaan di santaat yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne moo ñu may ñu teewaat fii di ñaanal sa sëriñ Talla bi yàgg fi tànn wér wax jooju ñun ñoo ko waxoon te dañu leen waxoon ne leen élection yi di ñëw Benno Bokk Yaakaar mooy am majorité ca assemblée ba pare bañ ko waxee dañ cee teg ne yàlla suñu borom dogal na ko ba pare te kenn mënu ci dara nga la ñu waxoon daal ne leen bu élection yi jàllee dinañ ñëwaat leeral ko ñëpp gis ko waxoon leen ne lii firndeel ne li ñuy wax ragaluñ ci lu ñu teg suñu bët lu ñu xam la moo tax ñu ñëw fii toog àdduna bépp duñu gis ñu koy wax kon bu élection yi jàllee comme que diggoon nañ leen ne li ñuy wax dana am te bu jàllee nañ te waat loolu moo warlu bu ngeen ñu contacter teew danañ leen ko accordé ba pare leerlaat àdduna leerlaat ko ni nga ko waxee nag ne coow li bëri woon na ci dana ci bëri ndax lu la bett rek man la waaw bett ñu bëri nag waaw loolu bett man la li ñu bëri bett na leen ñeenti fan mercredi la élection yi doon dimanche ñu wax ne diw mooy gagné tey ne li ñuy wax kenn mënu ci dara noonu la ko suñu borom dogalaatee li ñu doon wax nag fi ñu ko tegoon rek lañ koy tegaat dañoo ñëw ne leen yàlla xamal nañu diw mooy gagné te kenn mënu ci dara yàlla dogal na ko ba pare teg nañ ci suñu tànk suñu borom xamaloon na la ko waaw ndax laa leen wax te ragaluma ci dara àdduna laa jàkkaarloo loolu laa leen waxoon lu jiitu defoon nañ ko suñu ay page Facebook ak yeneen waaye ngir firndeel jaam ñi ne ñun ragaluñ ci li ñuy wax lu ñu xam la lu suñu borom def ci ñun la ñu war ko firndeel jëriñoo ko jëriñ ci waa àdduna bépp moo tax ñu génn di ko firndeel fépp loolu nag daa am fu ñu ko teg fan nga ko teg taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan foofu rek lañ ko teg wax gi ñu wax nag ne yàlla moo ko def ci ñun loolu tamit dañ koy teg te wamaa bi ni matériel bu temps suñu borom bu la defalee dara da nga koy waxee di ko doxee waaye loolu ak cant lay taxawee loolu moo tax ñu koy def ragaluñ ci dara te itam yeneen xew-xew yi xewaat ci jamono yëpp danañ génn wax ni mu war a demee lépp loo xam ne daal Sénégal yi yëpp ko bokk ñu bokk ci danañ génn wax ni mu demee te ragaluñ ci dara la ko jiitu la ñuy génn wax la ñuy dégg wax ji leer na waaye comme ni ngeen ko xamee rek taxaw seetlu la ñu wax damay topp waxtaan bi pour mu gën a leer ndax moom nee na suñu borom ci biir kàddoom nee na suñu borom xamaloon na ko ndax moom mi ñëpp xam nañ ko Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ni kilifa gu mag la ci réew mi daanaka xëy na sorteem yu bëriwul ndax mu ngi commencé def yenn vidéo waaye nee na muñ na ko xëy na mënu koo muñ mu génne ko mais est-ce que kon jar na à chaque fois bu xew-xew bu mu amee rek ñu war a wax génn wax est-ce que dina ko jar. bu fekkee loo xam ne réew mi ko bokk ñun ci réew mi lañ dëkk am nañ droit wax ci li nga xam ne gis nañ ko waaw li nga xam ne gis nañ suñu borom wan nañu ko am nañ droit wax ko bu dee nag mbirum nit comme mel ne président de la Révélation par exemple suñu borom wan ci moom dara sañes na ko junj nit ñi di ko gis waaye duñ ko wax ci public moom par exemple
moo tax dana ko jar léeg-léeg bu mbir na xew ñu wax ko comme niñ prévenir waxoon ko lu jiitu ne coow li dana bëri dara ji dana bëri te ci suñuy page Facebook lañ ko waxoon ko woon ci biti booba xëy na amuñu woon jotu génn ci biti di ko wax wala yooyu moo ko warloon léegi nag loolu bu fekkee wax nga ko ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dinañ jël seen matukaay yi xool yan sarax lañ war a def ak lan lañ ci war a def ba loolu du am loolu moo tax njariñ li da am ngir ñu prévenir lu war a ñëw ñu génne lii mooy am nañ def nangam ak nangam waaw loolu su ma soo ko waxee da ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllu conséquence day am mooy nit bu waxee dara dina am safaan wa ndax am na ñoo xam ne bi nga ko waxee neexu leen am ñoo xam ne aussi bi nga ko waxee xalaatuñu ñoom ni lii ngay wax nii war nga ko wax comme que ñoom exemple est-ce que amoo toogoo ñenn jël sa téléphone woola naan yow li nga war a waroo koon wax wala nii est-ce que amoo ci benn jafe-jafe wala benn problème. waaw coow yi moom mën naa bëri ndax bu dee ci Sénégal lañu wax Sénégal ñëpp ci lañ bokk ni ma amee droit jóg wax xam ne nangam dina xew wax ko ci turu Sénégal ndax ci laa bokk keneen ku bokk Sénégal sañ naa jóg moom joxe ci abim ndax Sénégal ñëpp ko bokk coor yi nag bëri woon nag ku nekk naan lii loolu yàlla rek ko mën a xam waaye yàlla mi xam mooy xamal ay jaamam te yàlla la xamal yàlla moom xamal te mooy may lu ko neex jaamam wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha ngëneel ci loxol yàlla la nekk mooy xool ku ko neex mu jox ko xam-xam nag amul frontière amul porte bàyyi kenn moom bu yaay kenn moom ku ko gëstu am sàmmante dañ ciy sàmmante nag moo tax mu barkeel xam-xam nekkul ci ndaw wala mag wala xad karam naa bani aadama yàlla foofu wane wu fi ndaw ñi wala mag ñi doomu aadama yi rek la wax xam-xam nekkul ci ab bijjaaw li muy weex karaw gu ñuul moo ko mag ndax karaw gu bijjaaw boo fi gis ci ñuul la njëkke woon xam-xam nekkul ci sikkin bu gudd bu doon sikkin bu gudd la nekk mën nañoo dem jàppi béy yi ndax ñoo ñu gën a guddi sikkin kon xam-xam mbir la moo xam ne nit bu jógee sàkk ko suñ borom baaxee ko mu am nangam mënta nekk nag neen gisuma ko rek waaye nangam mënta nekk amul li gënoon a indi coow yi mooy seet googu ma waxoon ne dama koy def ne nit ku ma mën di wax aajoom fi ma toog mën naa laa wax ndax aajo ji dana faju wala du faju loolu ma gënoon a indi révélation ci dëkk bi te loolu suñ borom dimbalee nañu ko te ñu ngeeg moom te képp koo xam ne nag am nga ci loo ci jiixi jaaxa boo ñëwee toog ak ñu justifié ko yow ci sa bopp sax yow mu jàkkaarloo ñoom ñu wax la li nekk ci yow te duñ dugg ci benn néeg wala ñuy def lenn wala ñu jël ay kayit d'accord xam naa ni foofu nga baal ma da nga faa teel a ñëw dafa nañ koy waxee olof ni ko lent sa laaj ci xaw ma daal nan nañ koy waxee xaw ma baat bi waaye question boobu lëmbee na tamit ci commentaire yi ak yooyu naan nit nan la mën a ñëwee toog rek nga jàkkaarloo moom ci 5 minutes doo dugg doo dem doo digg nga wax ko carrément que moom lan moo nekk ci moom loolu lépp ci xam-xam la loolu lépp ci xam-xam la xëy na nag xam-xam dafa yaatu taxul rek la waaye nit ku mënti doon ci àdduna bi dama ko waxee woon rek ci vidéo bi njëkk wala ñu koy xawaat su ma waxee turam ma wax balaa ma juróomi seconde ma ne ko sarawaan nangam la loolu man maa ko wax du ma sëgg ci téléphone du may laal kayit du ma dugg ak moom fenn aajo jum ma wax fi ma toog laay toog ne ko dana faju wala du faju même nit bu feebaree sax buñ ma waxee turam ak santam man naa laa wax feebar boobu dajay faatoo wala dana ci wér loolu moo indi woon jafe-jafe yi nit ñi ku nekk di wax mbir moom boo ko xamul xamoo ko rek mbir boo ko xamul waaye ñu ko xam dëgg xam nañ li may wax ñi am xam-xam nag moo tax may wax xam nañ li may wax ñi am xam-xam moo tax muy wax ji leer na tarap neewul ñi nga xam ne ñoom lay jëfalanteel waaye dafa ne ñi nga xam ne am nañu xam-xam ñi nga xam ne ci loolu la ñu nekk ak te yàlla baaxee na leen loolu jëm ci wàllu xam-xam ñoom xam nañu bu baax li muy wax kon li nga xam ne moom mooy mbokk internet yi taxaw seetlu ba tey moom mooy continuer lii la leen indil tey fi nga xam ne moom mooy ci plateau bi ak Serigne Moustapha Guèye am na nag leneen loo xam ne dama ko for ci li nga xam ne mooy wéyu buy avant dama dégg rek comme que ñun parfois dañuy dégg parfois nag ñu wax ñu parfois mais nit ñi dañ ni dégg nañu ni for nañu ni am na ñoo xam ne woo nañ la pour proposer la liggéey ak yow ci bi nga waxee loolu noonu. waaw loolu am na. ñaar lañ ñoo xam ne xam nañ leen ci dëkk bi. ñoo xam ne ay sëriñ ñu leen woowee. ñu doon ay seetkat di faj. bi ñu gisee ñu wax xeetu façon seet googu. woote nañ ci site ba. ñu jox leen suñu numéro ñu woo ñu. bi ñu woowee li ñu doon proposé mooy ñun ñu ñëw nekk ak ñoom seen kër. suñu amee lu leen jaaxal wala bu ñu amee ab client ñun ñu seetal leen ko ñoom ñu génn wax. ñun nag xamal nañ leen loolu duñ ko doxee ndax juguñ ngir ñu ñuy utiliser. xam-xam bii dañ koy partager ak doomu aadama yëpp. juguñ ngir ñu utiliser te it bañ koy sàkku ànduñu woon ak kenn. waaw lu nekk dañ nañ ko ci ba doo ko am. loolu nag xëy na
waxtaan tey wi waral lu ko waaye yeneen yi ci kanam daal incha allah dinañ ko gën a leeral. dinañ ci te itam ñu ngi alerte daal ne sutura nag dana am waaye nag loolu moom bëgg duñ ko dégg ci kenn te itam ko def dinañ tudd sa tur directement ñëpp di ko dégg. d'accord wax ji nag leer na nee na moom loolu xëy na tey bii mën nañoo bàyyi mu jàll waaye bu beneen yoone tey ñi nga xam ne dañ koy oo di ko proposer li jëm ci wàllu liggéey woowu wala loolu noonu dina bu ëllëgee ndax xam na leen bu baax dina yëkkati seen tur ba ca kaw a kaw ndax moom doxul ci loolu xam-xam bi xëy dañ na ci lu ne pour am li nga xam ne moom mooy dem ci wàllu xam-xam bi kon mbokku internet yi waaye nag am na benn question boo xam ne man nag sama question bu bopp la man maa koy laaj ndax mënoo toog ki nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Guèye te doo ko laaj yenn yi Serigne Moustapha est-ce que tey nit mën naa ñëw daanaka li bokk ci sax dama seet si rek pour waxtaan ci loolu waaye damay cabaxal li pour laaj la ndax nit tey ndax ñun tamit nekk nañ ci ñoo xam ne ci àdduna dañuy woo di ñu laaj ndax tey ku la soxla dina la mën a fekk si. waaw man Mbour laa féete. Mbour nga féete. Mbour laa féete nekk fa ñu may jëflante tamit fa lañ may fekk. fa lañ ñu nekk bitim réew it. fan lay fekk xëy na ñoom ci téléphone yi dañuy liggéey ak ñoom. ak ci xeeti application yi mel ni WhatsApp. mel ni WhatsApp. te itam bëri na ñoo xam ne foofu lañ nekk li ëpp ci ñuy jëflanteel sax foofu la ñu nekk. waaw foofu la ñu nekk tey jii li ma la mën a waatal ci alxuraan mooy. bu suñ borom dogaloon man ma am intention génn wala ba génn ci bitim réew moo xam Italie wala Espagne wala Amérique fu mu ci mënti doon mën naa laa citer lu ëpp 40 personnes yoo xam ne ku nekk dina bëgg man ma nekk ak moom ndax jëflante naa moom lu nekk ci këram tax moom soxlaa ma noonu waaw moo tax kon lu rafet rek moo ci am solo daal lu rafet moo ci am solo ak jubal ba ci ñi nga xam ne sax dañu fubal waaw am na ñoo xam ne ànd nañu ñoom bañ si ne te mënuñu woon a am benn club loolu kon lu ñuy sante suñu borom la daal lañu xam ne daal mbir mi lu suñu borom def ci ñun la nekkul ni ay at moo koy may bëgg ay at doon may ñun duñu ko am yàlla moo xool li ko neex mu def ko ci jaamam yàlla def na ko ci ñun kon nañ ko xamee noonu rek kuy sant nga kuy xarab nga xarab law bi comme ni ko tedd ko doon waxee kuy sant nga sant law bi waaye man de wax dëgg yàlla kontaan na lu tax ma kontaan mooy di nga ñëw nag ci kër jàmbur di waxtaan ak moom waaye nag am sa soxla bopp wax ko ñun waa Senegaal TV dañ leen a xamal ne leen Serigne Moustapha Guèye mi incha allahu rabbi moom nee na Mbour la nekk waaye ñun dinañu jaral ñun ñu fekk ba Mbour continuer moom dafa am ay numéro yu bëri pour que yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Senegaal TV ngeen am ci li nga xam ne moom la ko yàlla may ngeen am ci li nga xam ne aussi moom lay liggéey ndax nag nee nañ lu baax buñ ko gisee war nañ cee war a mën a jàpp ci loo xam ne tamit nit da koy def pour dimbale ko jaamu yàlla yi tamit war nañ ko war a mën a tegal jaamu yàlla yi ñoom aussi ñuy jëflante ak ñoom kon Serigne Moustapha Guèye balaa ñu dem sa dernier mot ñu tàggatoo. waaw ñu ngi sant bu baax. di la gërëm. di sant mbokki jullit yëpp. képp koo xam ne suñu wëlëre nga. di ñaanalaat Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke mu yàgg fi tànn ak wér. suñu Mor borom Daaru Salaam mu yàgg fi tànn ak wér. di xamal nit ñi rek ne loolu daal mooy liñ doon leeral. moo doon confirmation boo xam ne diggoon nañ leen ko. déclaration bi ñu defoon ci infirmier avant élection yi. waxoon leen ne bu jàllee dinañ ñëw leeralaat ko. lii moo doon leeral bi. kon ñu ngi sant ñëpp. di leen gërëm di leen wax ne am na yu bëri yu ñu war a leeral. waaye ci xëy na yeneen jotaay yi amaat ci kanam incha allah danañ ko leeral. incha allah te lépp loo xam ne war naa xewit incha allah dinañ bala mooy egsi rek. saa bu jegee dinañ wax li nga xam ne moo ci am. te li ñuy wax noonu lay demee te kenn du mën dara incha allah. waaw xam naa wax na alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf Serigne Moustapha man fii ma toog nii damaa yor ay paquet yi question waaye nag nit ki bu la mayee ndax bi ñu ñi dama ko proposé 20 minutes mun ma day bëri dañ ko def 15 ndax jot amul waaye instant bi amul jot man tamit ñi ngi ci liggéey bi waaye am naa ay question yu bëri yoo xam ne bëggoon naa ko laaj waaye nee na ma loolu yëpp bu ci yàkkamti dara bàyyil ba yeneen yi nga xam ne moom la ñuy nar a defaat ñu wax ci xam-xam leeral bu baax a baax dugg ci xam-xam leeral bu baax a baax leeral lan mooy tax nit mën a nekk feneen woola par exemple lu mel ni football match football ne la damaa bëgg a gagné nga ne ko ñaata nga bëgg ma ne la temps laa bëgg nga ne ko nangam laa la koy defal ok lan moo koy waral ak nan lañ koy defee dugg ci xam-xam daal leeral ko bu baax a baax incha allah danañ ko def ndeysaan question ba ma amoon man comme sëñ bi li muy wax nii maa ngi koy bëgg a gëm de ndax question bii mu wax nii man dafa newoon sama xel
mu bëgg ko laaj waaye comme que 15 minutes la ma wax te 15 minutes jot na ma ni naa dem waaye moom cabaxalal na ma ko kon daal li muy wax mi ngi bëgg a confirmer wu ndax li nekk sama xel man ma war kaa posé wallahi azim mun laa ko bëggoon posé ndax loolu jaaxal na ma trop nit woo la nii wax la benn affaire nga ne ko ñaata dafa garaaw de ñaata nga bëgg gañe mu ne la ma bëgg gañe nga ne ko ñaata mun la ñaata nga ne ngeen waxtaan ba ci ñaata mu jox nga yokk ñaata mu wax la ñaata nga daal di am loolu kon loolu je pense que c'est à ça li nga xam ne moom mooy suñu njiit yi fi nekk doon ay président doon ay ministre doon ay loolu tey kon est-ce que ñooñu tey ku la ci woon tey laaj la ndax dañ koy wàcc wala dañ koy yéegal di nga ko wax. loolu ni ma koy defalee nit ñëpp laa leen koy defalee. non xam nga ñaari postes yu bokkul xam nga ñi liggéey ci ay liggéey falaa ñi waxuma leen mais ki nga xam ni comme tey exemple président bi bu mënti doon laa wax dama ne aajo ju mënti doon yow bàyyiwoo benn nangam maa ne la dana faju wala du faju waaw bu waree faju man la soo defee sarax nangam ak nangam ba dañ bu waree laaj yeneen mbir tamit ñun la yeneen mbir mais bu waree wàcc tamit yooyu yëpp ba ci président de la république Macky Sall ci boppam ña koy ñaanal waaw xawma leen de waaye moom ci boppam ngir coow li nekk Sénégal bëri bii ni coow lu bëri lii ngir mu fay yam sarax bi koy def mu rëdd 50,000 francs waaw bu dee sëriñ ja koy ñaanal xam nañ dara sarax bi def loolu ngir coow li nekk tamit mu rëdd 50,000 francs CFA pour coow li nekk Sénégal nii mooy ña koy def wax yeeg saaga yeeg wax ju bëri jéeg lépp ngir mu ne kamaj fay jërut ay fay wax wala di tëj ay làmmiñ nit wala ngay tëj ay nit 50,000 francs sarax bi ngay def mu fay matu ko 50,000 francs matu ko pour coow li fay waaw matul 50,000 francs ay nit di jëf di def ci moom ak loolu lépp mënees na ko wax ba moom ci boppam boo jàkkaarloo ne mu laaj ko am na ay jafe-jafe tànk yu métti loolu maa la ko wax non defal naa lii révélation la de suñu président de la république kilifa gi toog nee na ba ci instant bi moom xam naa mosu leen a gise de te xamul tamit ku la xam waaye nee na instant bi mu ñuy wax ak ñi yow nii ci émission yi sa tànk yooyu di metti moom mun na la ci wax lu leer nañ loolu yéeme na de sëñ ak la ko waral lépp kon nag fii lañ ko waxee ci Sénégal TV ñëpp daan ci jot incha allah te ku jot lii te mu leer na la yow mën ngaa jot président Macky Sall léegi nii waxu ko woo ko nga waxu ko ni ko siñ bi de nee na métti nañu te sa nekk sa tànk moom boo ko wooyee léegi mu wax la ko waral ak lu tax ak la koy saafara kon bokk internet yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon seen émission taxaw seetlu tey riche na lool ndax man bi ma dagga toog plateau ba tey daan naa dégg boo ñëwee boo nii waaye jooni moom tey laa koy doog gis te tey laa koy doog dégg jërë ngeen jëf ba beneen yoon taxaw takku tembe taxaw seetlu